ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Kilifa yu baax yi ci jotaay bi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara, di jël nuyoo bi ak ziyaara bi di ko teg ci loxol sunu wajur bu baax wi di soxna Nikke moom Sëriñ Ousmane, di ko ndokkeel bu baax ci bis bi nga xam ne ci lay fàttaliku ak a ñaanal soxna Mariama Sey, di ñaan sunu borom mbooleem liñ fi def ci ay ñaan ci jàng alquran ak jàng xasida yàlla na ko yàlla nangu te àggale ko ca moom. Ñaanal ku fi jóge lu ko mat la. Sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu daana wax ne ñëpp soxla ñaan. Bu ñaan doon doy yonente bi sallallahu alayhi wa sallama doyal ci, te moo sàkku ne waxtu wu ne nañ koy ñaanal. fuñ ko tuddee ñu wax sallallahu alayhi wa sallam, te loolu ak ñaan rek la. ñi nga xam ne ñoo nekk barzax ñu mat di fàttaliku lañ, ñu mat di bàyyi xel lañ, ñu mat di ñaanal lañ, ndax tumuranke daa yomb foofee. Sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nekk li na ca silkul jawahir, nee na dafa am waaju baax ju ñuy wax ibnu Qudabata, ku mas a tëdd guddi yàlla wan ko nit ña ca armeel ya. nee na mu gis ñu bari ci ñoom nekk ci jàmm, nekk ci xéewal, tiim lu mel ne ay palaati leer di ca xéewlu. nee na waaye mu gis ci seen biir jëmm joo xam ni dafa tumuranke, yorut dara ci leer, amul dara lum jëfandikoo. nee na mu laaj ko, waaw yow lu tax nga wuuteeg sa gaañ yi nga dendal? nee na mu ne ko, man dey dama am naa doom ju baax waaye dama fàtte di ma ñaanal. ñii nag seeni njaboot dañ leen di ñaanal, moo tax nga gis xéewal yi ñu am. ibnu Qudabata ba mu xëyee nee na wër ca dëkk ba gis doomi waaja, xamal ko ne ko yow de sa baay gis naa ko ci xaal bii. nee na sax yaa ngi góorgóorlu waaye nag da nga ko fàtte di ñaanal. mu ne ko li nga wax de dëgg la. tàmbali di ko ñaanal ba am yeneen jëmmi jamono. nee na suñu borom wanaat ko armeele na nga ko wane woon rek. mu gis jëmm joojee nga xam ne moo gënoon a ñàkk ak leer, muy tiim ci ak leer loo xam ni kenn xamul nu mu toll ci bariwaay. nee na waaja ne ko, yow de maa ngi lay sant, ndax bu du woon ak yow sama doom ji day wéy di mu fàtte rek. loolu liñ ci déggee mooy ñaan lu am solo la, lu mat di def la, rawatina ñi fi jóge seeni njaboot rek ñoo leen mën di ñaanal. bu loolu weesoo itam bala noo dugg ci ni sëñ Moustapha wax, mooy jigéen ak wàccuwaay wi ko lislaam jox, bëggoon na noo fàttaliku rek lu gàtt ci ne ñii ñuy ñaanal itam fee ñu nekk nun dañ leen fa fekk si. loolu it lu mat di bàyyi xel la, muy dee luy ñëw la, te da ngay tuxoo fii jëm ci beneen adduna, te adduna boobee loo jëfutoon fii doo ko fa fekk. loolu it lu mat di bàyyi xel la. doomu aadama yi ñetti nit rek lañ. am na jëmm joo xam ne moom adduna dëkkee na xolam, waxul ci dee dara, fu ñu koy waxtaane sax day jóg dem. moom kooko moom ñaanal ko yàlla képp moo des ci moom. am na jëmm joo xam ne nag bàyyi na xel dee waaye ñi mu wut a dem alaxira. kooku mooy murit bu ndaw. murit bu mag dëgg nag
du ragal dee ndax soppeem yama am yëpp ña nga yowmal qiyaama te moom da leen di sax bëgg a fekki waxtu wu ne kookee mooy dëgg-dëgg murid saadix bi nga xam ne mooy aarif billahi bi nga xam ne moom la yonent bi doon junj ci man ahabba liqaa allahi ahabba allahu liqaahu wa man kariha liqaa allahi kariha allahu liqaahu waaye dee lu mat di bàyyi xel la ndax bu fekkoon bu ñu faatoo rek mbir mi yem fi kon mu neex waaye lu bari dafa tàmbalee dund gu kenn xamul fu mu yem dafa tàmbalewaat te fii nuy ñëkk a jaar muy bàmmeel bii nii yonente bi daana wax ne benn mu di ab dër ci dëri àjjana yi wala mu nekk am pax ci paxi sawara yi alqabru imma rawdatun min riyadil janna aw xufratun min xufari naar te bis dina ñëw moo xam da nga feebar wala feebaroo waaye lu mën a xew rek nga faatu ñu yóbbu la ci bàmmeel boobee boo fa àggee nag dafa bari lu fay xew loo xam ne sëriñ bi leeral nañu ko ca Silkul Jawaahir waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam waxoon nañu ko bu yàgg-yàgg wax nañu ne bis boo duggee ci bàmmeel bi dana waxtaan ak yow dana la wax ne yow day xanaa xamoo ne man yaa ngi doon dox ci sama kaw bayi woo ma woon xel xamoo woon ne bis bii dana ñëw fotli ko woon itam ne man kërug lëndëm laa kërug wéet laa kërug ay sax laa yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam bàmmeel saa yoo ci duggee faw mu wax la ne la man day kërug tumuranke laa kërug wéet laa kërug ay sax laa foofu noonu laa mel loolu la lay waajale waaye nag bu fekkee da nga daa def lu baax nee na boo ñëwee dalay wax ne yow rek laa doon xaar fii de jàmm rek nga fi am bu fekkee da nga daa def ab safaar na nga xam ne dawoo def lu baax moom dalay wax ne yow de tey da nga am jafe-jafe bu rëy ndax doo fi fekk jàmm ndax bi nga nekkee ci kaw suuf dawoo def lu baax moo tax yonente bi nee na fi muy njëkkeeg yow fi muy njëkkeeg jaam bi bokk ki nga xam ne dawul def lu baax bu duggee ci biir bàmmeel bi fa muy njëkkeeg moom mooy dana ko naj li ñuy wax dëgtatul xabri dana ko naj boo xam ni mboolem jëmm jëpp dana jaxasoo li di ay maanaam yàpp weeg yàq yeeg lépp dana jaxasoo ba nooy nemm ba mel ne mësta am yàq loolu mooy nit ku melul na mu war a mel nga xam ne yonent bi dara wax ne najug bàmmeel goog yi bu ci kenn doon mucc Saad ibn Muaaz dana ci mucc am na ñoo xam ne nag nam leen di naje day mel ne ndey ju jël doomam teg ci dënnam rek loolu it yemul foofu mooy dafa bari yooyu jëflanteel ay malayka yoo xam ni dañoo ñàng te raglu te gis leen rek am mbugal la waxuma daal nag ñuy jëflante yow malayka yooyu yonente bi daa wax ne ñaari xeet lañ am na ñoo xam ni malayka yërmande lañ am ñoo xam ni malayka yi mbugal lañ malayka yi mbugal yooyu saa yoo duggee ci bàmmeel dañ la wut si dañ la ñëwee fii wetuk say tànk bu ñëwee bu fekkee ku daa julli nga di topp yàlla julli ci boobu mooy taxaw fi seen kaw kanam ne leen fii kat amu leen fi buntu mun leen fee jaar ndax kii daana dox di dem ca jàkk yee di julli ji nee na ñu wuti sa bopp bëgg a jaare foofee koor taxaw ne leen kii kat daana woor te yàlla rek a tax kon fii mun leen fee jaar nee na ñu song sa jëmmu aj makka ak yu baax yi nga daa def ci yoonu yàlla yépp taxaw ne leen fii mun leen fee jaar nee na ñu bëgg a jaar ci say loxo sarax ñëw taxaw fi sa kanam fi seen kanam ne leen fii amoo fi bunt yooyu nag ku ko dawul def nag malayka yooyu dañuy gaaw a agsi ci sa kaw boo daa taxawee yooyu nag muy ndigali suñu borom yi di moytu ay tereem danañ la yaatalal sa bàmmeel ba mel ne maanaam ba fa sa bët yem doo gis dara lu la naqari kon loolu yi lu mat di fàttaliku la lu mat di bàyyi xel la ndax lu ñëw ci kanam la sëñ Mbay Jaxate dafa wax bayit yu am solo yoo xam ni
dafa xam ne dee fob na say maam fob maami say maam ba amatoo maam dana la fob kat dee kenn la dul ba donte dafay ba yónneen ba lay ba kay ngën ji aw nit dee daw ko dum xel musulu ko dum xel faw mu teeral gaalam ci sag wet mag ñaa ngi koy daw ndaw ñaa ngi koy daw ñëpp a ngi koy daw te ñëpp lay jot ku mu jotul tey jot la budul tey kon bërëb yu mel nii di ci fàttaliku sunu kilifa yu baax yooyu nga xam ne ñoo fi jóge buñ fi toogee fàttalikuwaat dee dana ci baax ndax kat yonente bi sallallahu alayhi wa sallama buñ ko masaa wax nit kii de waaju baax la day wax ndax dana fàttaliku dee buñ nee ko waaw mu ne ko de noonu la buñ nee ko kii de dawut sax tudd mbirum dee mu ne kii de fa ngeen ko teg nekku fa daana wax lu bëree bëri ne akthiru min dikri hadimil laddaat di leen fàttaliku ki nga xam ne mooy mabbu bànneex yi te mooy dee kon fàttaliku ëllëg lu am solo la léeg-léeg nga wéet xoolaat sa démb ba nga jógee ba tey jii li ngay jëf xam nga ko bu nit ñi xamut it yow xam nga li nga def ci lu baax xam nga ko li nga def ci safaan xam nga ko say sikk xam nga ko boo baaxee xam nga boo melee ne neneen nit xam nga loolu di ko fàttaliku di xisaab sa bopp lu ci am solo la Seydina Omar da daa wax ne da ngeen di xisaab seen bopp njëkk ñu leen di xisaab te rasulullahi daana wax ne kat yawmal xiyaam ak lu mën a xew ñeenti laaj yi bala ngaa dem fenn di nga ko tontu mooy sa dund gii ci loo ko jeexal sa jëf yi nga daa jëf maanaam kattan gi nga amoon loo ci daa jëf alal ji nga yori dërëm bu ci ne dañ la laaj foo ko jëlee ak noo ko fa jëlee foo ko dugal ak noo ko fa dugale sa jëmm ji itam loo ci doon jëf ba mu màggat ni mu màggate ba toll fii nga toll lu mat a bàyyi xel la ëllëg dafa am yu bari yu fay xew bàmmeel bi buñ ko weesoo itam dafa am bis boo xam ne ñëpp dañuy maase taxaw ci benn bërëb mu yowmal xiyaama boobaa sa jëf yi nga jëf yëpp ñu di ko lijjanti di ko wàññi di xool li ci baax ñu féetale ko boor li ci bon ñu féetale ko boor sa lu baax bu ëppee nga dem àjjana sa lu bon bu ëppee nag di nga am jafe-jafe am ñaari kër yu am ëllëg yoo xam ni genn gi da tudd aljana genn gi tudd sawara dañuy gàll ci kawam lu ñuy wax assiraat muy yoon woo xam ni wu naqaree jaar la nañ fay jaaree day wuute am ñoo xam ni dañ fay jaaree gaawaay bu mel ne melax nga xam ne dañuy dem ba biir àjjana di laaj ndax siraat ak yooyu da amut waaye am na ñoo xam ni dañuy gaawaayu fas am ñu gaawaayu oto am ñoo xam ne dañuy raam buñ fay jaar ndax sa jëf mooy doon sab gaaswaal am na ñoo xam ne dañuy dox tuuti seen gaaswaal jeex ñu dugg ci biir sawara te biir sawara itam dafa am yu cay xëccee yoo xam ni ñoo lay xëcc bëgg la xëcc ci biir sawara te sawara sëñ bi maa lu mat a bàyyi xel la yonent bi ci moom bi mu koy misaal dafa wax ne sawara yi ngeen xam ci àdduna wi ci gën a tàng jotul jant bee jant ba fa digg jant ba la ca gën a tàng mi ngi mel ne wenn ferñeent ci sawara ëllëg wa nga xam ne dañ koo ful juróom-ñaar fukki junni yoon mu doog a toll ak wële woowa nag nga nekk ci bërëb boo xam ni dañ la fa tëj suuf gi di sawara miir yi di sawara nga nekk ci paxum sawara te amoo lenn loo fa lu dul ay malayka yoo xam ni ñoom mbugal la képp moo leen tax a jóg loolu sëñ bi lu mat a bàyyi xel la ku la ko woyee falal rek mi ngi lay indil jafe-jafe ëllëg sëñ Abdou Khoudoss bu baax ma dala wax ne àjjana ku la ko yombalal nar na la ko xañ kon loolu yi lu mat a bàyyi xel la sawara ña fa ne bu woon dara xiif bañ fay daje rek xiif bu metti moo leen xiif bu metti boo xam ni duñ am leen luñ lekk buñ jàmbatee ba jàmbat ñu jox leen lekk goo xam ni ad daria lañ koy wax laa yusminu wala yughni min al ju' du la tax a suur du tax nga maanaam loolu ci lekk-lekk du da ngay mel ne ku lekkul te lekk googu ñu ngi ko dajalee ci dëtti nit ñeeg yu bon yooyu xasaw yooyu lañ dajale ba kii def kook lekk jox la boo jàmbatee ba jàmbat ñu jox la geneen lekk goo xam ni taamin di gussatin
goo xam ni ay dégg ci ne goo xam ni day galeen sa put gi mu nga sëb boo laajee ndox ñu jox la ndox moo xam ni yonent bi wax na ne sa kanam rek bu ko xawee jege rek mu ñoral ko xomm boo ko naanee mboolem sa biir bi yëpp lay seeyal xam nga bërëb yu meloon sëñ bi yàlla musal ci loolu foofu du loolu it du lu woyof jaam bu ne war na koy xalaat jaam bu ne war na koy bàyyi xel yonent bi alxuraan sax moo na ko wax ne ña fa ne waxtu dañuy jàmbat malayka yi nga xam ne ñoo yor sawara di leen wax ne ud'u rabbakum yuxaffif anna yawman min al adabi waaye lañ leen di tontu mooy awalam taku taatikum rusulukum bil bayyinati qaalu bale qaalu fad'u wa ma du'aa'u al kafirina illa fi dalal nga xam dañ leen di wax ne yéen woo leen ki ñuy wax Malik moo jiite mboolem ñi yor sawara Malik buñ ko woowee yaa Maliku li yaqdi alayna rabbuka nanu yàlla faat fii nu ne dana toog junniy at doog leen wax ne innakum maakisuuna foofu de da ngeen fi sax Malik ku raglu la te benn bisu bi yowmal xiyaam suñ borom nee na moo junniy bis fii ñoo tolloo am feneen fu wax ne juróom-ñaar fukki junniy at lay tollal fii yooyu kon jaam bu ne war na koy xalaat li la ciy génne nag la ci ëpp solo mooy bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg sëriñ bi te muy dëgg ci yow bëgg sëriñ Tuubaa dara gënu koo gaaw ci xeetali jaam bi ak murit bi ndax mooy tax nga am sëriñ bi sëñ Mat Lamin ngay jëm mooy mu baax ma dara wax ne sëriñ Tuubaa bu amoonu njëg gi mooy bëgg ko bëgg sëriñ Tuubaa dara mooy li ëpp solo ci li murit bi am waaye du waxi kese nag daa laaj jëf daa laaj xeeñtu sëriñ ba ak jéem a xam ca lam nekkoon nga di ca ne sa kem kattan am na geneen kër nag goo xam ni nag gu am solo la mooy gu ñu wax àjjana foofee itam àjjana moom it ku fa duggoo fenn moom ndax kër la goo xam ne boo fa xasee dugg benn jafe-jafe dootoo ko amati doo amati lenn luy nuru jaaxle faatu amul foofee benn jafe-jafe amu fa amul wéradi amul feebar sa dara du metti te ci jàmm rek ngay ne jaamu yàlla yi ñuy def sax amatu fa ñaq ak tàngoor wu metti yooyu yëpp amu fa la shamsan wala zamhariran amul itam sax ay dem wanag ak yooyu yëpp amu fa jaamu yàlla yi sëriñ ak taalibe yooyu yëpp amu fa kenn ku ne ci sa xéwali bopp ngay ne nekk ñëppay tolloo itam mag gone sax amu fa nga loolu nga mën ci dund ay junni at ay milliards yi at du jeex loolu it ba tey ku la ne man nga caa dem nii rek te ci def lu la neex fii mi ngi lay sànq kon loolu yi lu mat a bàyyi xel la te xam ne itam yàlla borom yërmande la itam yàlla borom yërmande la wax na ne yërmandeem daa jiitu meram yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne ni jigéen di yërëme doomam nu ko raw la suñu borom yërëme jaam bi lallahu arhamu bi ibadihi min al mar'ati bi waladiha te boo doxee benn jéego wut si ko nee na mu gàttanu la kon loolu laa ne woon naa ko tàmbalee mel na ne jël na waxtaan wi waaye lu mat di bàyyi xel la ëllëg lu mat di bàyyi xel la Sëñ Tuubaa ci moom daana wax ne yowmal xiyaam bari na ñoo xam ne maa ngi ñoom du ñu gisee ndax ñu ne ko lu tax mu ne li tax mooy li ñu nekk dama ca nekkutoon daana wax itam ne fii àdduna koo fi bëgg a gis boo defee yitte man koo gis waaye yowmal xiyaam day ña bokk lu ñu doon def képp ñooy gisee daana wax itam ne àjjana joo xam ne lu la neex def lu la neex wax àjjana jooj yi man awuma ko te fu ko way déggil man nga faa dem kon Sëñ Tuubaa am naxul kenn moom daana wax itam ne nit ki ñeent rek la am mooy sa jëf ak sa alal ak say bokk ak sa jëmm waaw sa jëmmu ak say bokk ak say alal ak sa jëf nee na sa jëmm ji saa yoo demee ba xàmmeetoo ñam wu neex ak wu naqari lal bu nooy ak bu ñagas xamal ne ñàkk nga sa jëmm say bokk fa sës say bokkit buñ la dimbalee nga faatu ñu taxawu la ba jébbale sa borom xamal ne ñàkk nga say bokk sa alal fa sës ne sa alal ji itam
buñ ko séddalee na ko suñu borom diglee ba kenn ku ne lam ci am ñu jox la ko xam nga ne ñàkk nga sa alal sa jëf fa des sa jëf moo fa sës sa jëf jooji nag nee na moo lay gunge ba fa nga jëm ca këru aljana ga wala këru safaan ga. nee na jëf jooji nag moo mat a yittewoo moo mat a yittewoo moo mat a sellal moo mat a fexe ba mu rafet te dëppoog bëggug sëriñ bi ak bëggug suñu borom tabaraka wa taala. ma jeexal kon lu gàtt rek ci wax ne jigéen day koo xam ni moom lislaam ci boppam moo ko jox wàccuwaayam moo ko jox xàqam moo ko jox gëddaam. jigéen day koo xam ni mënta ñàkk ci société bi ndax benn ponk la bu dëgër boo xam ni ci ñaari ponk yi téye dund gi ak askan wi. mooy koo xam ni bu baaxee lépp bu baax waaye bu yàqoo na ma yàlla jégalit lu bari yàqu. mooy koo xam ni mooy nekk ndey te ndey mooy jiitu ci nit mooy nekk soxna mooy nekk mbokk mooy ay jàngalekat bi njëkk itam. jigéen mooy koo xam ni maanaam jigéen moo njëkk a dugg ci lislaam moo njëkk a faatu itam ngir lislaam kon kooku kenn jiitu ko ci diine. bu ñuy wax diine ci suñu jamono day mel ne jigéen ñi dañ cee bokkul njàng mi sax léeg-léeg njàngum diine bi day mel ne bokkuñ ci fekk ñoom ñoo jiitu ci lépp. lislaam jiitalul góor bàyyi ko mukk bi lislaam di ñëw da ko fekk ñu xañ ko xaq yu baree bari ndax ak néew dooleem waaye mu dellowaat ko teraanga ji nga xam ne moom la yelloon ak nite gi nga xam ne moom la war a am jox ko itam wàccuwaay wi nga xam ne moom la war a am. la ca jiitu mooy da ko jox xaqul xayaa mooy dafa war a dund ne ñëpp. lislaam arab yi mu wàccoon jigéen daana juddu ñu gas ko suul muy xoole. Seydina Omar sax wax dañ ko nettalil doomam joo xam ne wax na ne ba mu koy gas di gas suuf si taq ci sikkinam doom jee ko doon faxasal te teewul ba mu noppee da koo suul muy xoole. lislaam nag ba mu ñëwee lam njëkk a aaye mooy loolu yi moom wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat loolu tegu leen ko fenn du lu baax du lu jaadu du lu kenn war a def. jigéen moom ñëpp yam daa war a am war a dund ne ñëpp moo góor itam ñoo yem ci lépp te loolu dañ ci ñëw léegi insha allahu taala. ba mu des nag kër gi loolu lu mat a bàyyi xel la mooy yàlla góor ak jigéen la yemale ci kër gi nag muy buñ seqee ab sëy dafa am nu mu ko séddalee ak nu mu ko nosee ak nu mu ko organisé te mooy góor gi na féetewoo lijjanti di indi ci kër gi jigéen gi itam di saytu mbirum kër gi kilifteef gi it mu jox ko góor foofu waaye lu dul lool rek ñoom la ci yemale. bokk na ci lim ko jox itam moom lislaam bi mu ñëwee mooy ne dafa war a am ni ñëpp di amee ni góor di amee góor ni mu sañee am alal noonu la ko jigéen sañee amee. ci miraas xam nga daawuñu ko sédd waaye dana nañ faaw dañ koy sédd fi ne miraas léeg-léeg jigéen ëppale góor waaye léeg-léeg góor ëppale jigéen. tubaab yi xeex lislaam rek ñooy wax ne lislaam dafa néewal doole jigéen ci wàllu miraas waaye loolu demewul noonu léeg-léeg fi ne ci miraas jigéen ëppale góor waaye léeg-léeg it góor ëppale ko noonu la ko suñu borom séddalee. alalam itam sañ na cee soppandiku nu mu ko neexee loolu it ci li ko lislaam joxaat ci la bokk. buñ demee ba nit bëgg koo jël soxna itam lislaam dafa digle ne sañ na cee am kaddu da koy neex ànd ci ñu do ko war a maye bu dul loolu sañ naa dindi sëy bi ci boom. yonent bi daal di wax ne al ayyimu ahaqu bi nafsiha min waliyiha wal bikru tustadanu fi nafsiha kenn sañ rek jekk-jekk joxe ko noonu mu sëyee loolu lislaam bi mu ñëwee da ko njëkk a aaye. bu demee ba mënatuta wéy ci sëy bi itam sañ na caa génn ni ci góor sañee génne itam. soxna Saabit ibnu Qays wax na ne damaa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Saabit day amul lenn lu ma ci xebat ci moom waaye dama mënatuta ànd ak moom. yonente bi ne ko ginnaaw yaa ko sàkku day lam la joxoon nga koy delloo rek bu ko defee mu bàyyi la sëy bi dog mu delloo ko lam ko joxoon rek sëy ba daat dog. lislaam it bokk na ci bi mu ñëwee li nga xam ne moom la wax ne jigéen dafa war a jàng ni góor di jànge
wërta des ginnaaw ci njàng itam. loolu moo tax ca njëlbeen ñu gis soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ñuy ëpp xam-xam ci xeet wi rawatina soxna Aïsa radiyallahu anha nga xam ne lu masa réer saxaaba yi ci seen diine ci moom lañ koy laaj. Abu Musa al-Ash'ari dara wax ne ma ashkala alayna ashab rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hadithun qattu fa sa'alna Aïshata illa wajadna indaha minhu ilma. nee na lu ñu masa réer rek ci wàllu wax yonente bi soxna Aïsa lañ koy laaj te buñ ko laajee mu tontu nu ca lu leer loo xam ne mooy dëppoog xam-xam ba yonente bi jàngale woon. bu dee suñ réew mi gis nañ ko mel ne soxna maam Asta Waalo mii wajur soxna maam Jaara nga xam ne moom daa amoon majlisu xam-xam boo xam ne jataayu xam-xam bu daa jàngalee boo xam ne góor ñi sax dañ daa jàng si ci moom. soxna maam Jaara noonu doon borom xam-xam bu mag bu ñëpp ràññee ci xam-xamam ndax ñoom dañ daa jàng alxuraan nii ñu koy jànge di jàng xam-xam ginnaaw bi di jàngale itam mboolem ñi sëñ bi dëkkoo woon itam gis nga noonu yi lañ meloon di ay borom xam-xam ñenn ñi sax dañu yoroon daara ca njaareem nga xam ne ñenn ci ñu mujj yi nga xam ne ñoo xam ne ñi ngi dund fi mu ne nii nekkoon nañ foofee. lislaam it bokk na ci li nga xam ne moom la taxawaay bi mu taxaw ci jigéen la ca gën a rëy mooy da ko dindil tuuma ndax diine ya jiitu woon yahudiya dañoo tuumaal jigéen ne ñoom kat ñoo tax nu génn àjjana ndax ñoo soxna Xawa moo def la tax soxna Sayyidina Adama lekk ca garab ga bañ génn leen aljana. alxuraan ñëw weddi loolu wax ne fa waswasa lahuma shaytaanu ne seytaane ci boppam moo sabab li leen génne waaye du soxna si. yëmut ci loolu alxuraan daa leeral ne góor ak jigéen ñoo bokk lenn cosaan. ittaqu rabbakum alladi xalaq ya ayuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha min nafsin waxida mooy góor ak jigéen ñoo bokk lenn cosaan. li yàlla digle itam góor ak jigéen yépp la ko digal man amila salihan min dakarin aw unsa wa huwa muminun fa la nuxiyannahu xayaatan tayiba nga xam ne góor ak jigéen ñoo yem ci ndigal yàlla yi ak tere suñu borom yi. maqaamaati góor yàlla yi nga xam ne itam moom la góor yàlla yi am loolu it góor ak jigéen ñoo ca yem képp ku dox ci yoonu yàlla rek noo ca doxee rek am jëriñoo noonee ci yoon wi. suñu borom bi muy lim maqaamaat yi dafa wax ne innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitiina wal qaanitaati was saadiqiina was saadiqaati nga xam ne maqaam moom wax rek bu ci waxee góor da koy wax jigéen da koy waxal jigéen. mansib bi gën a kawe poste bi gën a kawe ci lislaam mooy woote jëme ci yàlla loolu yi gis nañ mu wax ne góor ak jigéen ñoo ci yem. wal muminuuna wal muminaatu baaduhumu awliyaau baad yaamuruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar. gis nañ soxna Maryama mu wax ne àgg na ci darajatu siddiqiya te siddiqiya moo topp ci nubuwa yonent bu jàllee ab siddiq moo ci topp daraja jooju moo ci topp. gis nañ mu wax ne mal masihu ibnu Maryama illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu wa ummuhu siddiqa nga xam ne kon daraja yi gën a kawe ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina siddiqiya moo topp ci nubuwa te soxna si gis nga mu ne ab siddiqa la. kon darajaat yëpp ni ci góor di doxee ba àgg ca noonu la ci jigéen di àgge fii ci sun mag ñi gis nañ ñoo xam ne ay waliyu lañ yu góor ak yu jigéen yëpp. kon jigéen wàcc waay yoowi la am ci lislaam teraanga jooji la am suñ borom nag am nu mu séddalee mbir yi ci biir kër gi ndax léeg-léeg mu doon wayjur am na war ma juñ ko war a jox. wa bil walidayni ihsanan maanaam war ma joo ko war a jox ak noo war a ànd ak moom waroo ko wax sax uffin ni ko suñu borom waxee waaye léeg-léeg itam mu doon sa doom ju jigéen it am na lu ci war mooy yar ko taxawu ko teete ko ba mu mën a dem kër loolu it suñu borom dafa yonent bi dafa xam ne ku ko def mooy sa kiiraay gi dox sa diggante ak sawara doo tàbbi sawara mukk ku am doom ju jigéen yar ko jàngal ko yee ko ba mu nekk ci ni ko suñu borom bëggee di nekk ku baax
ci biir société bi rek nee na kooku yow doo tàbbi sa war a mukk yow. kon loolu yi mel na ne mooy gàttalu dundu jigéen ak wàccuwaay wi nga xam ne moom la ko lislaam jox. am na yeneen yu bari nag yu ci des mooy taxawaayam ci biir société bi. jigéen mbooleem li góor sañ ci société bi lu ci bari may nañ ko am na ci loo xam ne jëmmam moo ko mayut ndax ni yàlla bindee góor ak ni bindee jigéen bokkuñu. yàlla suñu borom itam moo farataal moo digle góor ak jigéen ñu ànd ci sëy it mënta ñàkk ndax mooy tax doomu aadama yi man fee des di wéy waaye mooy tax itam topp bànneex ak loxoor yu bare bari mën a bañ a am. moo tax man dañuy wax tahdibu nafs loolu ak kapxul jimaaxu nafs mooy tax ak dal mën a am ci dund gi itam ndax doomu aadama dafa am na ko yàlla bindee moo tax faw ñuy ànd ci ay sëy waaye loolee nag dafa am lu ci suñu borom digle ci góor gi ak ci jigéen ji. la ci jiitu mooy ak ragal yàlla ak topp yàlla ak nekk ci ndigal suñu borom yi loolee lañ leen digal. boo gisee suñu borom digal jigéen mu am nu mu war a solo am nu mu war a nekke mooy loolu bu ko deful rek dafa am lu bari lu muy yàq ci biir société bi waaw. moo tax suñu borom aay yu bare yoo xam ni daa bëgg société bi am jàmm ak yiwee nekk fi dara ak yàq ne bañ fi am. moo tax mu digle booy dugg ci néeg bu dee gone yi ci kër gi bu ñuy dugg ci néeg nañu diisoo wax asalaamaaleykum. ay itam wéet ak jàmbur bu jigéen. Sëñ Tuubaa dara wax ne góor ak jigéen bu ñu wéetee maanaam góor xalu ndéef wu giim la jigéen di sayu mbokk nee na bu ñu wéetee nag seytaane mooy doon seen ngelaw. moo tax jigéen am na doxin wu mu war a dox am na col bu mu war a sol boo gisee fuqahaa yi di wax ne li muy sol bu mu xat bu mu yaraax bu mu gàtt ndax lu mu ci def ci yii rek day indi fitna. am na leneen lu desoon ci waxtaan wi waaye mel na ne waxtu wi dem na noo ngi taxawu foofu di jéglu bu baax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.